alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala julli ci nabi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu majmuwa at-tibb wal ilaaj di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk docteur Abou Anas mooy ñu ngi leen ziar mbokk yëpp di jaajëfal docteur Imam Diène di ko wax yal na ko yàlla fay ci macha allah ci leeral yi am solo yi nga xam ne leeral na ko mu nekk leeral yu am solo lool mu tudd ci yu am solo yu mat a bàyyi xel bu ñëwee ci lim doon leeral ci fañ fàcce ko lim ci wax dafa am solo ndax Sénégal laa gisee walla lu néew ci malade boo xam ni dafa ñëw ci docteur di faju te amul diététicien walla nutritionniste ñu koo xam ni xam-xamam dafa màcc ci ilmu tarbiya xam-xamu lekk ak naan ndax feebar boo gis rek dafa am lekk yu muy bañ ak yu muy nangu lekk yoo xam ni baaxul ci feebar bi dafa koy yokk ak lekk yoo xam dafa baax ci feebar bi dafa koy delloo ginnaaw day tax feebar bi wér daaw wér ndax bu ñu fàtte ni garab gu jiitu ci garab yi moom mooy suñu alimentation comme ni ñu koy waxee comme ni ko Hippocrate mooy Hippocrate doon waxee que ton aliment soit ton médicament mooy li yakun ghazaa'uka dawaa'uk ndax malade bi bu ñëwee ci docteur bi ba mu xam feebar di ko traité dafa war a dem ci ki nga xam ne xam-xamam daa màcc ci wàllu lekk ak naan mu xool yan lekk moo méngoo ci feebar bi mu koy lekk ak yan lekk mooy bon ci feebar bi mu moytu ko loolu benn la ñaareel bi mooy wax na lu am solo ci cër bi ñuy wax wàllu réunion muy rein nag dafa am rôle bu am solo comme ni mu ko waxee mooy ñaari rein moo am gauche ak droite nit ki mën naa am benn rein di dund waaye dafay nekk fragile mi ngi mel nit ki nga xam dafa am benn bët am jafe-jafe ndax mën naa gis waaye daf koy maam day nekk fragile nit koo xam ni dafay sensible dafay lompañ yàlla nag bi mu sàkkee nit ki mu am ñaari rein bu nekk dafa am li ñu tuddee néphron nag ay siddit la yoo xam ni seen liggéey mooy segg ndax rein bu nekk am na lu jege 1 million ci néphron moo tax ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci buntu boobu ñu ngi leen di tuddee néphrologue ci domaine boo xam ni ci wàllu néphrologie ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu woowu moo tax ñi am jafe-jafe wàllu rein ci néphrologue yi wala ci partie néphrologie ñoom ñoo leen traité kii nga xam ni mu xam-xam daa màcc ci loolu ñu ko di néphrologue su ko defee néphron yooyu nga xam ni rein bu ci nekk am na lu jege 1 million néphron yooyu mooy tame yi nga xam ni moom mooy segg li muy segg mooy toxique bi nekk ci deret bi waaw toxique bi ak déchets yi yooyu lay segg boo ko seggee da koy yóbbu ci li nga xam ni moom mooy artères yi nga xam ni sidit yi nga xam ñoo jàpp ci naq li mooy sidit yi nga xam ni tuyaux yi nga xam ñoo jàpp ci rein yi ñoo jokkaloog rein bi ñëw ci naq bi foofu la koy déposer sànni ko kon dafay segg ndox moomu nga xam ni dafay ànd ak ammoniac beeg toxique beeg yooyu yëpp acide beeg yëpp nga xam ni da koy sotti ci naq bi ndax naq bi ci boppam mooy vessie bi almasana moom mooy
moom mooy poche bi nga xam ni li nga xam ne loolu la rein yi liggéey segg ko foofu la koy déposé bu ko fee nit ki daal di koy tuur ndox. rein yooyu nag comme ni mu ko waxee dafa am lu leen di dundal ak lu leen di rey. lii dundal rein yooyu ak lii escanté néphron yooyu ndax néphron yooyu mooy sidit yooyu ñoom mooy fatt bu ñu fattee nag dafay yàq rein yi day yàq rein yi moo tax li ñuy tuddee insuffisance rénale dafa am ñaari façon dafa am boo xam ni dafa chronique ak boo xam ni c'est aigu. danaa ñëw ci bu chronique bi ñëw ci bu aigu bi mooy boo xam ne xaad la ak boo xam ne muzmin chronique ak boo xam ne xaad la mooy dafa aigu. danaa ñëw ci buntu boobu su ko defee noonu mu ko waxee ci wàllu yi nga xam ni dafay escanté rein yooyu day escanté néphron yooyu sidit yooyu nga xam ni ni mu ko waxee mooy xeetu yi ñuy jëfandikoo ci naan nga xam ni buñ koy naan ak yi ñuy jëfandikoo ci xorom ak anti-inflammatoire yu bari yi ñuy jëfandikoo mooy yi calmer douleur nga xam duy faj day calmer douleur rek di bari luñ koy naan yooyu mën na escanté ay rein ak comme ni ko waxee caféine bi café bu bari excitant yu bari yi ak ñun ndox mi ñuy naan tayib ci wàllu ndox mi ñuy jëfandikoo di ko naan su fekkee ndox moom dafa bari calcaire mooy nëxit yooyu mën na dem ba collé ci néphron yooyu su ci collé ba dëgër bu ko fee néphron yooyu nga xam ne moom la tuddoon nga xam ne rein bu njëkk am na lu jege 1 million néphron bu ci collé ba mu dëgër léegi néphron yooyu noonu ñu waroon fonctionner liggéey bi ñu waroon def duñ ko mën dañuy tële dañuy faible bu ñu faible nag mën na dem ba tële loo leen dootuñ mën def seen liggéey mu indi li ñuy wax insuffisance rénale. insuffisance rénale nag mais rein yu tële dafa am ay catégorie dafa am ay pàcc kemtalaay néphron yooyu seenu yàqute wala seenu tële noonu la dayo bi toll di toll mi ngi mel ni AVC muy accident vasculaire cérébral kemtalaay oxygène bi mooy oxygène bi nga xam ne moom moo ànd ak deret ji di servir système nerveux di servir yuur bi kemtalaay fa mu planqué wala kemtalaay fa mu ñàkk àgg day bu toll noonu lay indi ci AVC bi su ko defee insuffisance rénale boobu cause yi nga xam ne mën na indi mu nekk lu chronique nga xam ne dafa nekk lu am ay reen sax chronique mooy lu yàgg loo xam dafa sax ba am ay reen ba dëgër loolu mooy lu chronique lu yàgg loolu nag am na ay cause yu ko mën a indi ba mu chronique cause yooyu ci résultat yenn feebar yi nga xam ne dafa am ay complications lu mel ni les diabétiques xam ngeen diabète dafay favoriser léeg-léeg hypertension artérielle mooy tension buy yéeg te tension buy yéeg dafay favoriser insuffisance rénale ndax su fekkee deret bi ni pression bi dafa am doole néphron yooyu nga xam ne moo nekk ci rein yi di filtre du ko attan te su ko attanul mën na ko indil jafe-jafe ak yeneen sax feebar ak yeneen i feebar bu dee ci wàllu bi nga xam ne aigu mooy boo xam ni
mën nañu wax ni bu woyof la léeg-léeg mën na jóge ci yenn xeetu infection yi xeetu yenn infection yi mën na ko indi mais bu di nga xam ni moom mooy bi aigu bi xëy na boobu moo gën a yomb ak paj mooy gën a gaaw que ki nga xam ne basam dafa chronique su ko defee wax la wax ju am solo léegi souvent nit bu feebaree dañuy bàyyi ba mu sonn ba teel ñu doo ko indi ci docteur fekk feebar bi moom dem na ba màgg ba am ay reen ba dëgër ba jàpp dëgër ba faj ko du yomb ñu doo ko indi ci fajkat docteur bi ñu baari ci ñun bala ñoo dem seeti docteur dañoo dem ba télé ba mënatuñu ba dañ leen gàddu di leen jagat-jagatee di leen yóbbu moo tax en général feebar bi nga xam ni borom daf ko da cee teel a jóg mooy gën a yomb que feebar bi nga xam ni borom dafa dem ba télé ndax dafa mel ni garab goo jëmbat gas pax dugal ko ci muy pépinière boo toogoon ñeenti fan juróomi fan boo ñëwee boo xëccee rek de bu deeku parce que dëgëragul mooy feebar bu débuté mais su dee garab gi da nga koo bàyyi mu sax di sax màgg ba am ay reen ba nekk garab bu dëgër kooku mënoo ñëw buddi ko rek mu buddeeku déedéet parce que dafa am ay reen yu ko téye kooku pour buddi ko foog nga dagg reen ya boo daggee reen yi daal di koy yëngal ba mu bàyyi nga doo koo buddi noonu la feebar bu maladie chronique mel ak maladie aiguë mooy feebar boo xam ni musmin la ak boo xam ne xaad la loolu lu mat a bàyyi xel la su ko defee lu aju ci insuffisance rénale ñu koy wax fachalu alcoolique bi feebar la boo xam ni jafe-jafeem dafa naqaree diagnostic maladie la boo xam ni dafa difficile ci diagnostic maanaam xam feebar bi ba xam ni moom la lu jafe la parce que du feebar boo xam ni da nga koy gaaw a yëg mais day dem ba sori nga doog koo yëg waaye am na ci ay màndarga yoo xam ni bu ko nit ki amee màndarga yu fés la luy wan ni ki am na jafe-jafe insuffisance rénale waxoon naa ni nag insuffisance rénale dafa am ay catégorie dafa am ay partie yoo xam ni yii yu oyof la yu diggu doomu yii c'est modéré yii dafa sévère am na yoo xam ne dafa sévère mooy boo xam ne dafa soxor dafa dem ba dafa yàgg dem ba indi ay complications yu doy waar mandarga yi nga xam ni wala signes yi nga xam ni bu fekkee nit dafa am problème mu rein yoo xam ni néphron yi dafa tàmbalee tële muy insuffisance rénale mandarga yi mooy koo xam ni dafa am jafe-jafe ci wàllu reesal trouble digestif waaye damay wax ni tekkiwul ni nit bu amee benn rek loolu la déedéet dafa am ay mandarga yuy daje mooy koo xam ni dafa am trouble ci wàllu digestif mooy jafe-jafe ci wàllu biiram problème mu reesal am jafe-jafe wàllu biir beneen bi mooy perte d'appétit mooy faqdaanu shahiya mooy manqué appétit tàmbale xel muy teey ak wocc bu bari ak di jeex rek yaram buy jeex ak yaram bu sonn
te nit koo xam dafay sonn pour effort maanaam di yëngatuwul benn yëngu ba pare di am fatiguement bu jéggi dayoo ak ay nagam ay crampe di am nagam dem ba tànk yi dafay tële ci wàllu tànk yi mënta supporter ci mettit du mën taxawaay bu yàgg rawatina guddi gi ak xasan bu ëpp koo xam ne yaram bi day xasan bu ëpp parfois mu dem ba dafay intense dafay jéggi dayo am ci wàllu insomnie mooy trouble du sommeil mooy koo xam ni day am problème mu nelaw loolu ay màndarga la yoo xam dafay tegtal loolu bokk na ci signes yooyu ci tàmbali bi mooy comme fatiguement yu bari yi manque appétit yi booleeg tuur ndox bu bari koo xam ne dafay bëgg a tuur ndox fu mu toll surtout guddi gi ak tension bu yéeg bu jéggi dayoo koo xam ne tension bi day yéeg rek moo tax léeg-léeg nit day am problème mu tension di laaj ay garabu tension bu yéeg muy laaj garabu tension buy yéeg léeg-léeg li ci am solo mooy xamoon lan mooy yéegal tension bi lan mooy cause bi tax tension buy yéeg mu traité loolu moo tax ñi amee tension buy yéeg lu bari dañuy war nañ def li ñu tuddee alfaxsu takmili mooy leen def ay examen ñu xam lan mooy cause bi ndax dafa nekk cholestérol bu élevé wala ndax dafa nekk ci wàllu rein insuffisance rénale wala yu mel noonu waaw yooyu cause la ci waaw mooy amee hypertension boo xam ne ko jéggi dayo wala mu am ay maanaam tànk yi néew yi gis ni léegi tànk yi fa tàmbali sadd di néew yi tànk yi di néew yi néew ma ku say tànk néew yi rek loolu la mais yii dafay daje kon yooyu mbokk yi ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax léegi nit ki am na ab seetlu ci analyse boo xam ni dana xam ndax moom rein yi dafa tàmbali am problème déet ci xeetu analyse ci wàllu insuffisance rénale nga xam dina xam ni moom mii rein yi dafa tàmbali am problème am déet surtout li ñuy wax créatinine dafa am benn taux boo xam ni ci la war a toll su tàmbalee wàcc loolu day tegtale maanaam fonction rein yi dafa tàmbali am problème parce que bu dee fonction normale bu dee fonction rénale boo xam ne normal la 90 la su fekkee insuffisance rénale boo xam bu légère la maanaam insuffisance rein yi tàmbalee di tëli bu woyof 60 à 89 bu fekkee insuffisance rénale bu modéré la mi ngi tàmbali ci 30 59 moo tax boo defee analyse da ngay xool créatinine bi nu mu toll fu mu toll bu dee insuffisance rénale bu sévère nag day nekk 15 29 bu sévère 15 à 29 bu dee boo xam ne insuffisance rénale terminale bi gën a yées boo xam moo gën a bon boo xam ni moom mooy terminal bi mooy 15 yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la moo tax léeg-léeg analyse bi docteur bi bu ko xoolee dana ci jàng nit ki xam fu état santé am toll moo tax examen yooyu munta ñàkk léeg-léeg nit ki def ko dem ci docteur mu digal ko mu def ko mu xam état santé fu toll mel ni ay bilan ak yu mel noonu kon yooyu dafay jara bàyyi xel kon moo tax docteur Imam Diène lii mu wax dafa am solo moo tax nit ki mën nay jëfandikoo yi nga xam dafay sàmm ay rein yi sàmm ay rein nag dafa yomb lool te
te bari yi nga xam dafay raxas dafay nettoyer ay rein dafa yomb lool sax te jege ñu trop bokk na ci yi nga xam ni dafay dimbali ay rein mooy nit ki di naan ndox mu bari surtout ndox mu sell ndox mu ñu filtré ndox mu baax boo xam dañ koo filtré dañ koo segg ndax wax dëgg yàlla suñu ndox yi ñuy naan boo ko dencee ci benn bouteille verre wala bouteille bu leer nii ay fan rek boo xoolee ci taat bi ci suuf da ngay gis ay calcaire yu bëree bari waaw moo tax mu xaw a doy waar moo tax di naan ndox mu baax loolu dafay sàmm ay rein ndax rein yi ay tame yu segg la rek loo gën a naan ndox mu gën a mën a segg moo tax ñàkk a naan bokk na ci yi muy mën a indi mooy insuffisance rénale ndax déchets yi nekk ci deret bi boo dul naan parce que ndox mi dafay recycler deret ji su fekkee doo naan ndox mu bari déchets yooyu dafay coaguler dafay dajaloo nekk ay cailloux de sang nekk ay xeeru deret yoo xam ni mën na dem ba ci néphron yi bloqué foofu du maanaam bu ko fay du mën a segg dem ba rein yi mën a yàqu daa mel ni tame boo xam ni da nga ciy segg te doo ko nettoyé su yàggee dafay fatt su fattee dootu mën a segg loolu la mel naan ndox lu bari bokk na ci yi nga xam ni dafay segg ay rein dafa baax ci ay rein mooy baax duunus wala karfas moom la ñuy wax roof mooy persil moo xam bu chinois bi la moo xam beneen la façon bi yëpp baax na dafay segg ay rein soo koy infuser di ko naan dafa baax ci ay rein dafay nettoyer ay rein daf koy aar bokk na ci yi nga xam ne baax na lool ci ay rein mooy concombre léeg-léeg nga jënd concombre raxas ko dagg ko ay rondel di ko lekk baax na trop détox bu am solo la di ko jëfandikoo bokk na ci yi nga xam dafay nettoyer ay rein lu mel ni limon laymun waaw limon léeg-léeg jënd ay doomu limon dagg ko nal ko def ko jus def ci ndox mu nugg yëngal ko di ko jëfandikoo sukkare ko ak lem di ko naan dafay nettoyer ay rein waaw dafay nettoyer ay rein bokk na ci yi nga xam ni baax na ci ay rein pour lu koy nettoyer mooy sha'ru zurra mooy karawu mboq surtout période bi nga xam dafay bari mboq loolu mel ni karawu mboq di ko infuser di ko naan dafay nettoyer ay rein lu mel ni ndoxu koko di ko naan dafay nettoyer ay rein bokk na ci yi nga xam dafay nettoyer ay rein te baax mooy lu mel ni raisin di lekk raisin baax na lool waaw di lekk raisin baax na lool voilà kon yi nga xam ni dafay nettoyer ay bari na lool bari na lool waaw ba ci ñebbe bi di ko jëfandikoo baax na ci ay rein kon yooyu nit ñi dañuy war a sàmm seen wér-gu-yaram ci seen lekk ak seen naan te moytu yi nga xam dafay lor ay rein comme ni mu ko waxee wax na ci anti-inflammatoire yu bari mooy naan ay garab yi nga xam ne ay anti-inflammatoire la du ma tudd anti-inflammatoire yi tooñ mais garab yi anti-inflammatoire yi moom bëri na ci garab yi nga xam ne fu mu la dalee rek nga dem yónnee dem jënd benn anti-inflammatoire daal di naan bopp baa ngi metti wala tànk baa ngi metti xaama jënd benn anti-inflammatoire jëfandikoo ko loolu su yàggee dafay yàq ay rein waaw loolu du am solo xorom bu bari ñun dañoo bëgg xorom dañuy jëfandikoo xorom bu bari waaw ndax ku ne xam ne nit ki bu amee problème mu rein dafay am li ñuy wax hypertension artérielle tension day yéeg dootul normal
dootul normal kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. bon li ñuy wax nag wàllu dialyse hémodialyse maanaam ñi nga xam ne ay patient lañ di def dialyse ñii ñetti yoon ci weer wi ñii ñeenti yoon ci weer bi loolu day dépendre solo ak nit ki phase bi mu am ci wàllu insuffisance rénale waaw maanaam semaine maanaam weer bi ñeenti yoon am ñoo xam ni dañuy def lu ëpp loolu day dépendre ci nit ki ak problème mu insuffisance rénale bi mu am waaw ñoo xam ne seen bas dafa légère dafa oyof am ñoo xam ne seen bas dafa chronique ñi seen bas ku ci ne ak basam bi muy def mais loolu li muy tekki du luy wéral du def ku def maanaam dialyse ak wér nga déedéet mooy li rein bi doon def nga xam ni daroon segg deret ji ba lépp loo xam ne ay déchets la toxique la mu mën koo segg ci deret ji loolu la appareil boobu machine bi di def comme rein yi tële na mënuñ ko appareil boobu di ko def voilà léegi xam-xam passé na foofu boo demee ci médecine avancé na ba nga xam ni léeg-léeg nit ki mën nañ ko soppi changer ko ay rein defal ko yeneen rein loolu aussi day am mais du tee dina def hémodialyse waaye du ko def comme ni mu ko defee bu njëkk loolu lu mot a bàyyi xel la su ko defee hémodialyse boobu nag am na ay complications comme ni chimiothérapie amee ay complications ndax ñi def chimio am na léeg-léeg ay complications yi ñu faral di am lu mel ni ki karaw buy dagg mel ni ki yaram bu lakk gis yaram bu mel ni lakk kanam gi wàccu ak yeneen ak ku ci ne ak maanaam complication bi nga xam ne moom mooy am ci moom. bon lii di complication yi nga xam ni dafa am ci hémodialyse nga xam ni kii bu ko defee ba pare yenn complication yi xam day am ci moom lu mel ni hypotension artérielle mel ni tension bu wàcc léeg-léeg ñu ko genre malaise bu ñu ko waxee mooy benn coupure buy am diggante cër yi ak système nerveux bi wala léeg-léeg ay crampe nagam wala sax léeg-léeg xel muy tee ak wàccu comme ki def chimiothérapie comme wàccu boobu muy am ak léeg-léeg lii di xol bi du am maanaam day am ay palpitation ay battement du cœur waaw day am ay ixtilaajaat yaani ixtilaajul xalb xol buy palpité di dóor ay palpitation parfois day am ci après complication bi nga xam ne hémodialyse bi mën na ko def waaw aussi mën na ko indi ay maux de tête ay bopp yi metti genre migraine yooyu bopp yi metti waaw loolu day maanaam ki nga xam dafa def hémodialyse bi léeg-léeg loolu daf koy faral di gaar ba ci ay hémorragie sax waaw hémorragie voilà yooyu yëpp ay mbir la yoo xam day faral di am moo tax nit ki li ñuy wax rek al wiqaaya xayrun min al ilaaj fegu moo gën faju al wiqaaya xayrun min al ilaaj fegu moo gën faju nit ki nag bu bëggee teg boppam mooy fexe ba lekkam ak naanam ak doxalinam ci nekkinam mu fexe ba góorgóorlu ci ba lépp loo xam dafay sànq wérgu yaram mu koy moytu ci lekk bu baax bio naturel xam naa fan yi am na ay mbir yoo xam ne mi ngi xew àdduna bi di ko coow ñu dugal ko ci suñu réew ci xeetu gàncax gi ak màggam gaaw a màggam boo xoolee
bu dee légume wala fruit mu nekk légume bu frais bu rafet ci bët war a jur ay jàngoro yu rëy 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 yooyu daan ci ñëw def ci ay leeral yu am solo mbokk yi mën koo xam loolu daan ci dikk ci beneen waxtaan. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu nangu leen defal ñu tawfiq defal ko mbokk yépp seen mbokk docteur Abou Anas salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh